الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ما ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahir rahmanir rahim di sant sun borom di julli ci ab yonentam ak ñoom ak saabaam ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa daara ji yëpp waa daara Serigne Moussa Ka nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy amal ci téere bii di xilaadatul marjaan ñu gën koo xam ci albarkan ji te sëñ Moussa Ka def ko muy way wolof waaye nag mu def ci jaar-jaari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy téere bu fees dell bu riis ci siira yonent bi nga xam ne ay mawlid yu bari la boole barsan ji bii xilaadatul marjaan bii nekk seen synthèse nga xam ne téere bu am solo la téere bu am maanaa la téere la boo xam ne nii képp ko bëgg a xam jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko gisee mar moomu nga amoon ci jaar yonent bi dañ ci gis lu la mën a màndal kon ñoo ngi woon ci bunt bii muy wax sañ-sañ yi nga xam ne yonent bi moo ko xam ci àddina bi bunt boobu lañ tolloon jotaay bi weesu ñëwoon nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis gi mu gis jibril dëgg jëmam ak gis gi mu gis israfil ci lañ ñëwoon ak jibril xar gi mu xar dënn bi yonent bi ay yoon loolu ñëwoon nañ ci jotaay bi weesu leeral ko ak jibril ñaata yoon la gisanteeg yonent bi ak jibril ñaata yoon la gisanteeg maam Adama ak jibril ñaata yoon la gisanteeg Muusaa al Kalim ak jibril ñaata yoon la gisanteeg yonent yàlla Idris ak Yaqoob fii la ñu yemoon mu wax ne nag yooyu nag ak jagal la yoo xam ne yonent bi mook yonent yëpp ñoo ko jagoo bu wér kon nag tey dañuy ñëwoon ci li topp ci loolu sunu bindu tey mooy sëñ Moussa Ka ne ñool Màkka duñ ko nataal sakka di portale far xar baaxa man ay xërëm lii wóor na yàllaahu ñool Màkka duñ ko nataal sakka di portale far xar baaxa man ay xërëm lii wóor na yàllaahu ñool Màkka jommal na saytaane xërëm ya mu xam saytaane mun la nuroog jëmmam ja yàllaahu ñool Màkka jommal na saytaane xërëm ya mu xam saytaane mun la nuroog jëmmam ja yàllaahu ngir moom yaram dara soppi ko waxtu wu ne moo raw parum kàkkatar ci fan na yàllaahu ngir moom yaram dara soppee ko waxtu wu ne moo raw parum mbarum kàkkatar ci fan na yàllaahu ñool Màkka moom nu ko neex mel mbir ya hëpp na xel lottal na waykat ya xar baaxam ya yàllaahu ñool Màkka moom nu ko neex mel mbir ya hëpp na xel lottal na waykat ya xar baaxam ya yàllaahu yoneen du xànd ak càngaay yoneen du bilbali far kuñ tudde yoneen ba doo dem naari yàllaahu lii mooy bindub tay bi insha allah nga xam ne juróomi bind la kon nag ñu ñëw ci saraa bi mi ngi noonu saraa bi ñu jublu ci li mu wax mooy kon ci bayit bu njëkk yi ñool Màkka duñ ko nataal duñ ko portale ñaar yooyu yëpp duñ ko ci def benn mu ne xar baa xaman ay xërëm looy lii wóor na yàllaahu waaw lu wér la lu ndax ay xërëm pexe la xar baax nag réalité lu réel la soo bëggee xam ne xar baax aman xërëm da ngay dem ci xisab yonent yàlla Muusaa al Kalim ak njabarkat yi Firawna ne indi woon bañ àggee ci kuy njëkk sànni Muusaa ne xaala bal alxu fa alxu xibaalahum wa xisiyum yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a mu sànni seen buum yi ak seen yat ya mu mel ne nit ñi ñooy imaginer jéeñeer ne lii dafa mel ne ñi ngi dox ay jaan lay fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusaa qulnaa laa taxaf innaka antal a'laa wa alqi maa fi yamiinika talaqaf maa sana'uu waaye Muusaa ba mu sànni yatam nag moom yatam ma doon jaan réel léegi nag nit ñi ñooy imaginer ne jaan la mais léegi moom jaan réel la kon loolu xar baax la moo tax jaani yata Muusaa soppali ko jaan lekk lee doon nit ñi doon xëyal ne ay jaan la mu lekk ko
moo tax njabarkat yi xam ne ci lii nag du ko njabar lii lu réel la lu dëgg la moo tax dañoo daal di rot sujjóot saasa ne amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haaruna kon xar baaxa man xërëm loolu wóor na yàlla mu tekki ne ñool Màkka jommal na seytaane xërëm ya mu xam waaw seytaane man la du jëmmam ja yàllaahu waaw ñaari wax yu riis la ñaari wax yu am solo la ñaari wax yu am maxnaa la waaw lii ma mën nañoo jël furutaa ci salaat ñool Màkka jommal na seytaane xërëm ya mu xam seytaane man la du jëmmam ja yàllaahu loolu ay xadis la xadisu Mustafa sallallahu alayhi wa sallama sëñ Musaa Ka ma ngay junju al ismatu min seytaane gi nga xam ne yonent bi am na ko nga xam ne yonent bi dafa mucc ci seytaane nga xam ne umma bi yëpp xeetu Muhammad ñëpp dajaloon nañ ne yonent bi am na isma mucc na ci seytaane sun borom moo ko ko fegal seytaane amul ci moom yoon du ci yaramam amul ci moom yoon ci xeetu lor yëpp seytaane amul ci moom influence ci ay xalaatam ak ci ay wasawisam loola moom ñëpp dëppoo nañ ko loola sax yonent bi wax na ko ci xadis boo xam ne Abdullahi ibnu Mas'ud moo ko indi mu ne ma minkum min ahadin illa wukkila bihi qarinuhu min al jinni wa qarinuhu min al malaikati amul kenn ci yéen ku dul yàlla boole na ko ab àndandoo boo xam ne jinne la ak àndandoo boo xam ne malaayika la xaaloo wa iyaaka ya rasulullah ba ci yow yonent bi yàlla bi mu ne axakay ba ci man xaala wa iyaaya ba ci man sax walakin allaha taala aanani alayhi fa aslama waaye man sax am naa àndandoo jinne am àndandoo malaaka waaye nag yàlla daf maa tawfeexale dimbali ma ci ba mu jébbalu sama àndandoo boobu nga xam ne jinne la seytaane la inna iblisa kaana mina jinni kon yàlla daf maa dimbali ba mu tuub falaa am ko riwaaya bu jóge ci Mansuur mu teg ci ne falaa yamuru ni illa bi xayrin moom de sama saytaane sama xarin boobu sama ànd boobu te mujj tuub du ma digal lu dul lu baax hadis bi rawaahu muslim nekk na ko jël nañ ci Aïcha lu nuroog loolu waaye mu def fa aslamu bi dammil miimi te mooy man mucc naa ci moom am ñu def fa aslama aanani alayhi fa aslama loolu mooy xarin ba àndandoom boobu nga xam ne ginne la moo jóge ci xaalu kéefër ñëw ci lislaam mujj du ko digal lu dul lu baax nit ki nga xam ne àndandoom malaaka bi noonu la koy digalee lu baax lii mooy saaxirul xadiis bi wa rawaahu baxaduhum fastaslama am nañu nett li fastaslama nga xam ne ginne jooju daa jébbalu kon saytaane ñool màkk jommal na saytaane xiram yu ma xam moo tax abul fadle xaadi wax ne su fekkee lii la yàlla atte ci diggam ak saytaaneem ak àndandoom bi nga xam ne dañ koo tàggatal doomu aadama nga xam ne moo gën a jege doomu aadama kooku moo far jébbulu amul ci moom benn influence kon nag jinne ji ko sori wala saytaane ji ko sori te ànd ak moom mënut a ñàkk kooku xam nga mënu koo jege kon moo tax mu ne ñool Màkka jommal na saytaane xëram yi mu xam kon loolu leer na saytaane asaar yi ay jeexantal ñëw na ci wane ne saytaane gaaral na ko ci ay barab yu bare bare ngir bëgg a leer ngir bëgg a fay leeram ga ak bëgg a dugal ay jaxal ci mbiram waaye yoon wu ci ne saytaane dafay perte la mu bëggoon du am saytaane dikkal na yonent bi gaaral ko ci julli fekk yonent baa ngi julli yonent bi jàpp ko téye ko mu doon captifam doon saytaane doon prisonnier yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ñëw na ci sihan sax ñu jële ci abi Hurayra radiyallahu anhu yonent bi ne inna saytaana arada lii saytaane kat daf maa feeñu Abdur sax yokk ci ne fii suurati xirrin ci melaw muus moo tax sunu mag yi di wax ne muus bu ñu nangam dana doon saytaane dana formé wu ci moom wala xaj waaye fii Abdur sax ne melaw muus la ko saytaane feeñoo
fa sabda alayya yaqtu alayya salaata bëgg a yàq sama julli gi fa amkanani llaahu fa duxtuhu yàlla may ma kattan ma mën koo jeñ dama ko bëggoon sax jàpp ko yeew ko fii ba ngeen xëy suba gis ko gis ne saytaane lañ yeew fii waaye ma fàttali ko sama mbokk sama frère yonent yàlla Suleymaan ñaan ngum ñaan rabbi ixfir lii wa hab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'diya sama xam ne su ma ko yeewoon fii ngeen xëy suba gis ko da ngeen am nguur gu mel ne nguuru saytaane gi da ngeen am astaghfirullah da ngeen am nguur gu mel ne nguuru Suleymaan gi moo tax ma bàyyi ko fa raddahu llahu xaasi'an kon mi ngi noonu hadis bi Buxaari nett na ko Muslim nett na ko am na ci hadisu Abi Darda nee naa la sëñ Musaa Ka lu mu bind ci téere bi rek hadis la wala muy mantuq alquran wala mafhum alquran Abi Darda dafa nettali ne te Abi Darda turam mooy Uwaymir ibnu Amir Uwaymir ibnu Amir mooy turu Abu Darda nee na yonent bi sallallahu dafa wax ne Iblis dafa maa dikkee yor jumu sawara ngir bëgg koo def sama kanam bëgg ma ko teg sama kanam booba yonent bi mi ngi julli yonent bi fàttaliku wéeru ci yàlla mu fi ci moom rëbb ko yonent bi nee na mu gën koo jàpp sax wala mu tudd lu mel noonu ngir li asbaha mufiqan yatalaaxabu bihi wildaani alil madinati ngir ma jàpp ko bu ñu xëy si fekk ma yeew ko gone Madina yi di ko kokkali ak di foo ci moom xadis bi rawaahu muslim nettali na ko moo tax saytaane amul ci moom yoon moo tax suñu saaka ne ñool màkka jombal na saytaane xiram yu mu xam saytaane def na ay pexe ay yoon ngir bëgg ko yàqal waaye mbunul ci moom même ba muy rajaan sax benn xifrit ci jinne yi ci saytaane yi bëggoon na koo yàqal waaye Jibril xamal ko na may musloo ci moom loolu boo demee ci mu watta Imaam Malik tuddeef na ko fa Iblis sax àggana ci moom physiquement mënut a lor yonent bi mu jël yeneen ay pexe te mooy dem fekk noonu yonent bi mu allié ak ñoom di leen jox ay pexe di leen jox ay xalaat di def ak complot ak moom ak ñoom ngir bëgg a roy yonent bi waaye loolu yëpp dara sottiwu ci moo tax boo xoolee ba ñuy bëgg a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk yàlla jox ko ndigal mu rajaan keroog Iblis dafa ñëw fii suurati sayqi najdi yi yor góor goo xam ne melow màggat mag moo xam ne dafa jóge maanaam ko jug najdi la ci beneen yoon sax Iblis dikkee na yonte bi ci xare Badar ci melow Suraqata ibnu Malik loolu la alxuraan di wax naan wa iz zayyana lahum saytaanu a'maalahum allahu akbar waaye yëpp Iblis dafa sooy dafa pexeem sottiwul moo tax sëñ saaka ne ñool Makka jommal na saytaane xërëm yu ma xam saytaane au lieu mu jommal yonent bi waaye yonent bi ma mu mujj jommal saytaane pexeem yëpp sotti pexeem yëpp sottiwul kon mi ngi noonu saytaane amul benn influence amul benn pexe ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saytaane sax mënut a yar jëmmi malaaka ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jaxase ko du ci jël risaale ga du ci mujj yooyu yëpp kàttanam ak influence am àggu fa woon ndax bu loolu amoon kon mën naa jaxase yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugal ci di ca bokkul moo tax yàlla ci kàttanam musuloon yonent bi ba saytaane amul ci moom benn yoon nga xam ne yonent bi moo ko mujj jommal pexe ya ma am sëñ saaka tekki ne saytaane mun la nuroog jëmmam ja yàllaahu loola tamit beneen yaxu xaddis la yonent bi moo ne man raani fi nawmi fa sa yaraani fi l yaqasati ku ma gis ci gént
ku ma gis ci ay nelaw fa sa yaraani fii la yaqasati xalef nga maa gis ci lu dul ay nelaw ndax fa inna seytaana laa yatamassalu biya seytaane mënut a jël sama jëmm man yonte bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku gis yonte bi rek ci gént xamal ne yonte bi nga gis seytaane mënut a jël jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax gént gis yonte bi baax na ndax dana jural nit ki mu gis yonente bi yaqatan laa manaaman ñu koy wedd nag ku ko wedd da nga ci amul cër gis yonente bi jëxëran yaqatan ku ko wedd rek xamal ne da nga amul cër waaye lu ama am la lu wér a wér la ku saxoo di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fukki junni yoon par bis nga saxoo ko dir bu yàgg te yàlla tax da nga dem bay gént yonente bi ci lu bëree bëri waaye boo saxeelee bis jot nga julli ci yonente bi téeméer junni yoon def ko macha allah ab diir bu sëb cër nekkee ci gis yonente bi da nga ko gaaw a gis téeméer junni yoon par bis ko saxal da nga gis yonente bi yaqatan yonente bi nag moo ne ku ma gis ci gént da nga ma gis yaqatan laa manaaman am na ñoo xam ne buñ tollee ci sukuraat lañ koy gis am na ñoo xam ne seen njëlbéen am na ñoo xam ne seen mujj lañ koy gis waaw waaw sëriñ Abdou Khadim Sëriñ Tuubaa yonente bi ànd na ak Jibril ak yonente bi ànd na ak Ababacar Omar Ousmane Aliou fekk ko Baxdaad yaqatan laa manaaman waaw xam naa sëriñ Abdou Lahad bi mu toogee di Sëriñ Tuubaa bi mu jugee ci denc Sëriñ Fallu nee na avant muy àgg këram rasulullahi la fekk ak waa ahlu badrin ñu di ko teer ci buntu kër ga kon yonente bi dañ koy gis yaqatan laa manaaman ku koy weddi da nga cee amul cër xam naa koo xam ne nii daya bari lu may julli ci yonente bi bari lu muy julli ci yonente bi ba gis na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaqatan laa manaaman yonente bi wax ak moom kon saytaane mën la nuroog jëmam kon saytaane mën la nuroog jëmam ji yàlla mooy fa inna saytaana laa yatamathalu biya yonent bi wax ne ku ma gis ci gént man nga gis ci sayt da nga ma gis ci lu dul ay nelaw ndax saytaane mënta jël sama jëmm kon li nga xanaa mooy saytaane mën la nuroog jëmam ji yàlla mooy fa inna saytaana laa yatamathalu biya suñu saakarum la wax alquran la wala yaxu alquran la wala mantaxu alquran wala mafhum alquran wala xaddisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tekk na ngir moom yaram wa dara soppe ko waxtu wu ne moo raw mbarum kakkatar ci fànn yàllaaw waaw saytaane mënut a jël jëmmi yonent bi ndax yonent bi daan soppee ko waxtu wu ne fi mu toll ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digg bi di la woon waaye ku jol ba àndeek moom yonent bi gën koo jol kon daan soppee ko waaw wa kaana yatoolu kullu man maa saxo fi kulli saman loolu sëñ Tuubaa wax ja gës bu xulal bu musaana toog ak ay nit lu nit njool maggam yonent bi mooy féete kaw kooku mooy Moustapha ngir moom yaram dara soppee ko waxtu wu ne sëñ Musaa Ka nag moo raw mbarom kàkkatar ci fànn yàllaaw mbarom kàkkatar nag mooy kàkkatar ni ñu soppi ko jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel noonu laan soppi ko kon mi ngi noonu ñool Màkka moom nu ko neex mel mbir yee xëpp na xel rosal na waykat yi xar baa xam yàllaahu waaw baatu mbaram mi amoon naa ci jafe-jafe si Abdou Lahad laa ci jokkal si Abdou Lahad ka mbarum kàkkatar googu mu leeral ko leeral nu am solo te mooy kàkkatar lii féete kaw noonu nga xam ne moom soppi ko moom mooy mbar ma loolu fi ñu saa ko wax ne mbirum yonent bi moo raw kàkkatar ci fànn yàllaahu moo tax mu ne ñool Màkka moom nu ko neex mel mbir ya xëpp na xel lokkal na waykat yi xar baa xam yàllaahu ñool Màkka du ko neex mel allahu akbar mbirum yonent bi ëpp na xel mbirum yonent bi xar baa xam yi waykat yi lott nañ ci indi ko yoneen du xànd ak càngaay yoneen du bilbali far kuñ tudde yoneen doo dem naar yàllaahu waaw yoneen du xànd ak càngaay loolu la ci jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la bokk jagle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loola ci la bokk te mooy du ànd ak càngaay du bébbali koo gis muy bébbali rek du ñool màkk waaw te loolu sax Sëñ Tuubaa indi na ko ca durus samin dañ ci ñëw
leeral kon yooyu yëpp ci jaglay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la bokk moom ay jagleem dafa yéeme ay jagleem dafa matale moom ñool mag ci ay jagleem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dagal nañ ko mu am janaaba ba noppi sax ci jàkka loola ci ay jagleem la bokk ñëw na ci xadisu abi sahid xadri yonent bi ne yaa aliyu laa yaxilu li ahadin an yajnuba fi hada al masjidi xayri wa xayri ko kenn mënta am janaaba dugg ci jàkka ji ku du mën a ak yow Tirmisi nee na xasanun xarib ba tey xadisu umu salmata nee na sama yonent bi dane sama jumaa ji xaraam na ci képp koo xam ne nii da ngaa gis mbërëk ak képp ku gis mbërëk ci jigéen ñi ak ku am janaaba ci góor yi nga dugg ci ila muhammadan wa ahlu bayti aliyan wa fatima wal hasan wa husayn ba mu des muhammad ak waa këram ali ak fatima ak hasan ak husayn hadis bi ar bay xaq nekk na ko ak hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci aysa marfuhan laa yaxillu almasjida li xaaidin wala junubin ila li muhammadin wa ali muhammad rawahu albuxaari fi taarixi wal bay xaq yi daganul ci jàkka ji ku gis mbërëk dafa dugg wala ku gis janaaba lu dul muhammad ak ñooñ muhammad sallallahu alayhi wa sallama kon mi ngi noonu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bokkoon na ci ay jagleem gént mosu koo def gént googu mooy alxulmu gént goo xam day waral càngaay ndax loolu ci saytaane la bokk moo tax daf caa muccoon mu teg ce ne yonen du ànd ak kendaay yonen du beli wa minha annahu lam yutaab xatun li annahu min seytaane yonent bi musta bébbali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta bébbali ngir bébbali daa bokk ci seytaane lay jógee te seytaane moom amul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoon moo tax sëñ saaka ne yonen du bébbali far yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta bébbali boo demee sax loolu ñàkk bébbali googu ci kansul muxtarin damaa juumoon sànq na duru samin boo demee ci kansul muxtarin mi sëñ Tuubaa bind te muy xasida goo xam dañ koy jàng suba ngoon ngir jëfe li yàlla digle ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ngir jëfe loolu moo tax sëñ Tuubaa defar kansul muxtarin ñu di ko jàng suba ngoon ñu bari nag xamuñu ne def koy jàng suba ngoon ñu bari xamuñu loolu waaye yuqra'u sabaan wa masaan ala niyati imtisali amri llahi taala fi ma amara bihi min alsalati ala nabiyihi sallallahu taala alayhi wa sallama wa ala niyati adai xaqihi walmukafaati sallallahu taala alayhi wa sallama kantul muxtarin dañ koy jàng suba ngoon ci yéeney intention jëfe ndigalu yàlla ci li yàlla digle ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kantul muxtarin dañ koy jàng suba ngoon ci intention ci yéene joxe ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak delloo njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci téere boobu sëñ Tuubaa tëgg na ci ak saat xam ne bi goo xam ne nii day waxaale ci biir ba yonent bi musta bébbali mu ne allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammadin allati lam yactarihi fudulun xatta annahu qattun lam yatasaab wa ala alihi wa sahbihi alladina kullu waxdin minhum ala taqwa waadab salatan tasiduhu biha yawma alqiyamati maa yaliqu bihi wa maa li janabihi naasam mu ne yow yàlla na nga julli seulement ci Seydina Muhammad bi nga xamee ne am mbóoram te mosu koo gaar ba àgg na ci ne ba àgg ci sax musta bébali kon na nga julli ci moom ak a ñoñam ak a saxaabaam mi nga xamee ne kenn ku ne ci ñoom da ngaa taqoo woon ak ragal yàlla nga julli ci yant bi julli koo xam ne da koy delloo la yelloog moom ak la yelloog moom da ko koy dollil yowmal xiyaam kon gis nga ñu ngi noonu sëriñ saakal daal di wax ne ci xaaju bay boobu yoren ba du xànd ak cangaay yoren du bilbali far kuñ tudd yoren doo dem naari yàllaahu ndax foofu la ñuy jemale jotaay bi rek xaaju bayit bi buñ ko fàttewul te mooy xabu yu mujj bayit bi kuñ tudd yoren bi doo dem naari yàllaahu
jotaay bi di ñëw insha allah man naam ñu tàmbale ci waaye loolu wax ji leer na mooy kum tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seeram araam na sawara kon mbokk yi lii mooy ñu doon indi fay rek ci sunu jotaay bii nga xam ne mooy Albarkan Vision yàlla na yàlla defal dégg ak sopp yàlla na yàlla doole ak ci fal ci yonte bi ak bëgg ko ak sopp ko ak roy ko bi hurmatil Mustafa sallallahu alayhi wa sallama wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh